mbaa nga ne armal ga li sës ci moom sunna la. ñaareel bi mooy bu dee góor balaa armal say boo mu tàggoog lépp loo xam ne lu ñu ñaw la ba mën a wër ëpp cër mbaa ñu faste ko mbaa ñu laxaar ko ba mën a wër ëpp cër. bu dee jigéen aayewuñ ko sol yére yu ñaw waaye bu dee góor nag moom lu ñu ñaw mbaa lu ñu faste ba mën a warub cër. li fekk bu yeewu ko ci armal ga du ko mën a sol mukk-mukk moo xam mbubb la moo xam tubay la ba sax bu dee ci yoonu Malik lu mel ne montar ndax day wër fañ koy takk ak lu mel ne laxaaroo kurus sax bu dee ci yoonu Malik lépp li wër ab cër rek dañuy bañ bu xasee armal ba kera mu yeewiku mu di ko jëfandikoo. kon sunna la mu bañ a jëfandikoo dara lu ñu ñaw mbaa lu ñu faste mbaa daal loo xam ne ñu ko liggéeyee mën naa war benn cër ci cër yi. ba ci ab jaaro sax bu dee ci yoonu Malik ci la. sunna ñetteel boobu nag mooy mu wut teraxlaay ak lambaay ak yaari dàll yett yooyu soo ko boolee benn sunna nga koy jàppe teraxlaay lambaay yaari dàll. ñeenteelu sunna yi aju ci armal nag mooy wax ga labbayka dañ koy tudde rek fi mu tollu sunna waaye waru gar la. su armalee ci waxul labbayka benn yoon mbaa armal lu yàgg door ko wax rek faaw ñu war koo alamaan. ñàkk sol gee luñ ñaw it fi mu tollu noonu la su ko defoon rek daal di am alamaan. moo tax ñu wax la ne la daañu wax nangam sunna la ci aj te fekk boo demoon fa ñu tuddee warugar yi dañ ko fay tuddaale mu bokk ci warugar yi nga xamee ne soo koy bàyyi rek mbaa bu dee luñ la aay woon boo koy def rek daal di am alamaan. kon yenn sunna yooyu ñoo aju ci armal. wa arbahun yent min ha ci sunna ya toxaddu def na leen lim li tawaafi ñeel wër kaaba. mashyun mooy dox ak tànk wa qublatun ak fóon bi famin ci gimiñ aw bi yedin wala ci loxo. fóon gi dafa jublu dojoo ca kaaba ga alxajar al aswad. ramlu rijaali ak laggum góor ña fi salaas ci yett ya al uwali yedi way jëkk. su ma duxaaw topp ñaan nga yenn jël yi dana feeñ fi tawaafi ci wër kaaba ga. boo tolloo ci wër kaaba am na yenn sunna yoo xam ne ca la ñu aju. ba ci jëkk mooy booy wër kaaba nga dox ak sa tànk ndegam amoo ngànt bul war bu la kenn yenu ngay dox ak sa tànk. ñaareel ba yoon bu njëkk ba nga xam ne moo njëkk ci yoon yi ngay wër kaaba gi yoon wu njëkk ba nga fóon doj wa ca kaaba ga ndegam mën nga koo fóon. soo ko mënta fóon nag te mën koo raay ak sa loxo nga raay koog sa loxo. su fekkee mënoo ko nag nga toll fa nga toll rek mépp fóon nga maanaam junj sëg fóon daal di wax allahu akbar jàll. waaye soo mënee fóon doj wa ci yoon wu njëkk wa sunna lay doon. yoon yi ci des nag moom saa yoo tolloog moom te mën koo fóon ko du àgg ci sunna lu ñu sopp lay doon. ndegam nag wër kaaba gi juróomi yaar yoon lay doon bu dee góor yett yoonu njëkk ya bu yaatoo ba nga xam ne mën naa lagg du war a sori ñukk ndax weesu na dox ndànk te agul ci daw bu baax a baax. ndegam fañ ñu wëree yaatu na ba mën ngaa lagg kon booy wër kaaba tey góor yett yoonu njëkk ya nga lagg ko maanaam nga cal ko li ñuy wax cal daal loolu sunna la. su fekkee daa xat nag ba nga xamee ni mënoo ko nag noo mën doxe rek nga doxe ko. ñeenteel ba ci sunna yi aju ci wër kaaba mooy bi ngay wër kaaba ngay ñaanal sa bopp di ñaanale bokk jullit yi ak képp ko bëgg a ñaanal. yenn sunna yooyu ñu aju ci wër kaaba. wa arbahun yeen ci sunna li saa yi ñeel na dox safa ak marwa. qublatul xajar yi moo di fóon doj wa ida zahara ndéem namm naa génn minal masjid yi bàyyi ko ci jàkka ja li safa jëm safa. taaniyatul arbahi aji ñaareel yent ya xindal qudwati faroyteef wa suhooduhoo moo di ak yéegam bayna safa diggante safa wal marwati ak marwa. wa surxatul rijaali gaawu góor ña fi batnil masil ci batnil masil taalisatul arbahi mooy aji ñetteel yent ya
fi qawli nabi li ci waxi aji xellu ja tuma tarabihatuha top aji ñentel seen duna fana di njulul fen duha uhu moy ak ñaanam fawqahuma ci kaw safa ak marwa bi xayri haddin ci ludul limite do amul yamukaay yeen sunna yu mujj dañu aju ci boy dox safa ak marwa fokk fekk day sës ci ak wër kaaba mënta ñak mu ne nak su wër kaaba ga jeexee ba nga xamni genn rek doxi safa ak marwa mo ci sës da ngay jadd fonaat doj wa ca kaaba ga doora jall nak doxi safa ak marwa te nak fonaat bo ngay fonaat doj wa ca kaaba ga dañ koy wañi walé ci sunna yi dox safa ak marwa lu ci nek aw doj la bo ci àggee te mën caa yéeg dagam yow góor nga lay sunna mooy nga yéeg ci kaw doj wa jàkkaarloo kaaba gi bu dee jigéen te amul xat-xatloo yéeg ba du ko sonal mooy ba tey kon na yéeg waaye nag bu amee buuxante jigéen moom bu mu yéeg googu ci kaw doj wa muy safa muy marwa sunna la muy ñaar ñetteel ba mooy ba mu yéegee ci kaw doj wa ba jàkkaarloo kaaba gi muy ñaan nga muy ñaan ci kaw safa mbaa ci kaw marwa ñaan nga amul yemukaay lu mu bëgg ñaan rek na ko ñaan muy ñett ñeenteel bi nag mooy am na fu ñuy tuddee batnul masil mu nekk diggante safa ak marwa batnul masil daañu ko wax diggante ñaari poto yu nëtëx ya day diggante boo xam ne boo dee góor boo fa tolloo lay sunna mooy nga gaaw ba weesu ko doora doxaat na nga mën doxee bu dee jigéen moom bu dox safa ak marwa lépp da koy doxee rek na mu mën a doxee duñ ko gaawloo fenn waaye góor nag moom bu tolloo fa ñu tuddee batnul masil mbaa nga ne fa ñu tuddee diggante ñaari poto yu nëtëx ya mu gaaw ba weesu diggante boobu saa yu fa toll rek gaaw ba weesu ko loola sunna la lii mooy fukki sunna yeeg ñaar yi aju ci aj waaye nag aj màkk am na benn kaset biñ ko jagleel boo xam ne kasetu 90 la li ëpp ci lu aju ci aj màkk ak xumra wax nañ ko ci waxin wu yaatoo xaatimatun li ab mottali la ruya net leef na xan xayril baraya jële ci ngën ji mindeef yi an na man naka ka nga xam ne yaqul dana wax fin xalani ci lu feeñ ba'da taharat ci gannaaw laab ashhadu li aaxiri ba ci mujj ga tuftaxu def na ubbi idan boobee abwaabu jannatin bunti àjjana la ñeel ko li yam fusa ngir mu wéy min ay yihin na ca ba mu ci ñoom shaa soob na ko yadxulu lay dugge walakin waaye xul fahum seenu wuute ñoom way xam ñi in jalaa feeñ na fi zamanil fatxi ci jamonoy ubbi ga lii day mottali lañ weesu woon ci gannaaw ci boo jàppee ba noppi hadis ba daa wax ne ku jàppee nañ ko digale daal yëkkati ay bëtam nag xool ca kaw moo xam dina seen asamaan moo xam daa nekk ci biir ab tabax mbaalu ni mel nga xam ne mënta gis asamaan du tee rek na yëkkati ay bëtam xool ca kaw daal di wax nag ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu hadis ba ne ku ko def ñu ubbil la juróom-ñetti bunti àjjana yépp te bu la ca soob ngay duggee boroom xam-xam na ñoo wute ci yan jamono lañ lay ubbil bunti àjjana yooyu waaye boobu wute amul solo te gam hadis bi wax na ko rek te yonent bi moom lu wax yàllaa ko wax doy na sëkk ku jàpp ba noppi daal nañ ko digale ne yëkkati bëtam xool ca kaw wax ashhadu an la ilaha illallah jooju boobu daanu mu jàpp ne ubbil nañ ko juróom-ñetti bunti àjjana yépp shakara sant na rabbahu boroomam al ilaha kay buur ahmadu bamba mii walaysa yan xooxu te déet di ko jublu atan jenn loru aw kamadun wala njàqare shakara sant na rabbahu boroomam xalal mushafahi ca kañu nangu am ci noom alayhi yàlla na doole nekk ci moom xayru salawaatil anfahi ngën ji terali yàlla ki gën a jariñ istara jënd na minhu ci ahmadu bamba
al baqi aji des ji mabihan am njaay ma kasada mom lambut walaysa yan hoho te nit diko jublu te deet diko jublu shaqawun gennu texé di aw hasadun wala kañaan yett yi mom da ci delu di ci sant boromam ajuwul ci li nga doon jang da wax ni Ahmadu Bamba mi ngi sant yalla boromam ndax yalla tagalé nako lepp luy lor ak lepp luy njaqare tiis delu ni Ahmadu Bamba mi ngi sant yalla boromam ci xéewal gi nga xamni ñepp la ko xéewale waye mom mo ci raw bu yonent bi ci bopam ak yoni gi ko yalla yoni xéewal la ci ñepp waye neena mom mo ci raw ba taxana kon mi ngi ci sant yalla mu ne sax yalla day ci baax yonent bi lepp lu mako doon jaay jënd nako bam kawé njort dara lambu ca té lu yag yag lu nuro ñaka taxé ba lori kañaan duma deugmal seeti mukk mukk faslu li ab dog la fi kayfiyati qada'ima ci melaw fay la nga xamné faata rawna xalfal imam ci gannaaw iliman dog bi da ci wax bo diké and ak kenn mu lay jité ak julli fekk nak am lu la rawé bu sërmalé no wara fayé lolé mu la rawé patay ci lay waxalé julli gu ne waxtoom fan la tambalé ak fan la yam aw jëpp waralal halal ma amomi ci ma mom an yaqdiya mu fay ma la nga xamné qad fatahu raw nako xalfa imamin ci gannaaw iliman quddima joj jitalef nako mu ne nak su amé ku lay jité ba nga ñëwé fekk am lum julli bu noppi rawé lako bu sëlmalé da ngay fay loola waaye du sëlmal rek yow itam nga daldi sëlmal asubhu suba waqtuha waqtum ladal ahbari fa foré min sadiqil fajri mi ngi tambalé ci aji degguy fajar ilal isfari ba ca setga bu dé ci yoonu malik waxtu julli wu ne dañ koy def ñaari xaaj bu jëk bi mo tuddu muxtar nga xamné su amul ben ngant war nga ca julli bala jeex boko bayé bam jeex julli wo ci té amone ben ngant da nga yanu bakkar bu 10 xaaj ñaarel ba mo tuddu ab daruriyu bayiko ci ak daroratu bi firi lor manam ñu amé ay ngant amé ay lor ñoy julli ca xaaj ñaarel bobé nga xamni ñoom duñu am bakkar ci yexé gañ yexé ba ag ca xaaj bobé julli suba waxto mi ngi tambalé ci bu fajar xaré ba leer gi tassaro fofu la muxtaram tambalé muxtar ma nga yëm ci bu bëddé sét ba nga xamé né bo séné kanamu nit té murul kanamam nga dal koy xamé né ki kat diw la fofu la muxtar ma yëm daror yi nak tambalé fofu ba ciatu jant bi génn bu ciatu jant bi génné rek waxtu suba leppam jeexna ku julogul ba boba fay bor mo dess waye waxtom dara dess tu ca fa in yafut kan dem rawna la rakhatun ben rakka min ha ci suba fakum jogal bi xeyri takbirin ci kabar idan bobé waji ta nga diké bi ummi kitabi rabbika ci ndey térép sa borom wa suratin akusar maha jahrin and ak birel wala taqnut tebul xunotat izama waqaha ndem tabi won na moy ndem amon rek suba mom ñaar rak dong la ben kep leen ci mëna rawé bu li ci rawé ñaar mom fekki wo ci dara mu ne kon nak suba bo diké fekk iliman rawé la rak bu jëk ba nga fekke bu ñaarelam kon bu iliman salmalé bo joggé ba taxaw da ngay jekki-jekki tambalé jang fatiha bul wax allahu akbar da ngay jekki-jekki tambalé jang rek fatiha bo noppé tek ci sar te biral ko ndagam nak fekke won nga rakam ñaarel da fekke won nga xunut ja boole ca bu aajo rak bi ngay fayé nga di ci xunut bu fekke ne nak rakam ñaarel ba fekk nga ko japp ci woom yi waye fekk wu xunut ja ko rak bu jëk bi ngay fayé na nga ci xunut muy sa xunut yow kon lolu moy suba ben rak rek mo la ci mëna raw te bu la ci rawé non ngay def wa waqtu dhuhri waqtu tisbar min zawali shamsi mi ngi tambalé reccu jant li akhiril qamati ba ci mujub taxaway ba
duna nukurin ci dul weddi muxtarum tisbar mi ngi tambalé ci bu jant bi rëccé yang koy xamé ci kër yi nga xamni bo xeyé day fété sow day wañiku rek di wañiku ba yag nak mu ne tek wañiko tut bam ne tek wañiko tut man naam kër ga jeex tak man naam itam mu dess waye bam ne tek rek tektal la ci ne jant bi rëcc na du tax na ñu julli tisbar fa saasa bu fekkee ne kër ga dafa jeexoon tak dañuy bayyi ba kër sosuwaat ba def lu melni askepar ñu doora julli tisbar su fekkee ne itam kër ga desoon na dañuy bayyi ba kër ga jëlërbiku ba def askepar ñu doora julli fofu nak fa la muxtarum tisbar tambalé dana dem ba sonaté takkandeer bi mu guddene borom takkandeer ba nit mom ab taxawayam dañu ko tololek ñeenti xasabi bopam wala juroom ñaari ndëgguy bopam kenn ku ne dal bu naté ñeenti xasabi bopam moy toloko taxawayam mba nga ne bu naté juroom ñaari ndëgguy bopam moy toloko taxawayam kon nak waxtu wa tisbar joté won bo gisé tak ndeer ba yokku ba guddé ni borom tak ndeer bi né budé yawa la yokku ca tak ndeer ba gannaaw ba tisbar joté mat na sa ñeenti xasab xamal ne kon fofa la muxtarum tisbar yem takusan nak moy tambalé fofé daror yu tisbar nak fofu nga ne fi la muxtaram yem fi la ak darori ci tisbar di tambalé yoy nak ba jant bi bëgg so ba nga xamné genn julli mo ci xaj la ca dess dañ koy momalé takusan bu mujj té bayyi tisbar né mom bo aggé ci daror yu takusan mok tisbar mi ñokoy and nak wéy rek wuti jant bay so fay nga fut kan dem raw na la rakatun ben rak min ha tisbar faqum jogal bi khayri takbirin ci kabar waji ta nga diké bi khayri ummin ci ngeen ji ndey wa surat akusar shiran ci yalu wajlis te nga tok ba'daha ci gannaawam wal ta tashahhad te nga taaya wal tu sallim te nga selmal tan fus kon nga sel tisbar bi la ci rawé ben rak xamne kon fekk nga ñett kon bu jëk ba lay doon kon bu iliman sulmalé bo joggé ba taxaw do wax allahu akbar ngay jekki-jekki rek tambalé jang fatiha akusar te yalu ko boole ci ndax tisbar kenn du ko wax ci kaw saraka bobu jeexé rek nga tok tay sulmal mu daldi mat da nga dégg ba tay nak bu iliman sulmalé ba nga jog ba taxaw bul wax allahu akbar léeg-léeg itam nga dégg waxal allahu akbar bala nga tambalé jang fatiha ak sar waye tak bi moy su fekkee la nga fekkee julik iliman ñaar rak dong la ëpp ko yeesu ko du ben bu ñett moy la nga am ci julim dal du ben bu ñett ñaar rek la kon bu iliman salmalé bu nga jog ba taxaw da ngay wax allahu akbar doora tambalé jang fatiha nga dolli ci bu fekkee ne la nga fekk julik iliman bëtul sax ben rak bu mujj ba ci nga ñew te fekkee wo japp ci woom ya koku itam bu iliman salmalé bu nga jog ba taxaw da ngay wax allahu akbar doora tambalé jang fatiha bu fekkee nak la nga fekk julik iliman day ben matul ñaar wala day ñett nga xamné ëpp na ñaar kon bu iliman salmalé ba nga jog ba taxaw do wax allahu akbar ngay jekki-jekki rek tambalé jang fatiha melni bi nga toll ci tisbar bu la ci rawé ben fekk nga ci ñett kon bu iliman salmalé ba nga jog ba taxaw do wax allahu akbar ngay jekki-jekki tambalé jang rek fatiha bi nga wess won ci suba yit xam nga ben rek bo la ci mëna raw té bu la ci ben rawé ben képp nga ci féké motax mu waxon la la bu iliman salmalé ba nga jog ba taxaw momit do wax allahu akbar wa haysuma yafutka fofu xamne raw na la min ha ci tisbar rak'atani ñaari rak foxum jogal wa kabir nga kabar
wattu te nga jàng umma zil hisaani ndey boroom rafet rafet ya mooy ndey alquran rek muy fatiha wa suuratan aku saar siran ci yalu wala tajlis te bu toog idan boobee ba li fi nekk ji dikkeel bi raabi xatiha ci ràkkab ñeenteelam ba li tam fu sa ngir nga wéy tisbaar bu la ci ñaar rawee kon ñaar nga ca fekkee ndegam ñaar nga fekke nag bu ilimaan sëlmalee bu nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha rakk boobu nga taxaw ñetteel la ci yow waaye da nga ciy jàng fatiha ku saar te yalu ko ndax moo tolloog ba ilimaan njëkk a julli rakk boobu ñetteel la ci yow bul fa toog ba rakk boobu jeexee da ngay jóg teg ca beneen mi sab ñeenteel da nga jàng ca fatiha ku saar te yalu ko ndax ñeenteel la ci yow waaye ñaareel la woon ci ilimaan te rakk bu ne boo koy fay la ci ilimaan jàngoon moom nga ciy jàng bu dee fatiha kese la ci jàngoon boo koy fay moom rakk booba fatiha kese nga cay jàng bu dee rakk boo xam ne ba ci ilimaan tolloo da caa jàngoon fatiha ku saar yow itam boo koy fay da nga ciy jàng fatiha ku saar foo xam ne it ba mu fa tolloo dafa doon biral wax ca kaw boo koy fay yow it da ngay wax ca kaw fu mu doon yelu it boo fa tolloo yow it da ngay yelu waxay suma faatat foofi xam ne raw na salaasu rakkahaati ñetti rakka min haa ci tisbaar foxum jógal bi xëyri takk biirin ci lul kabar wa aat te nga dikke fatihatan fatiha wa suuratan aku saar siran ci yelu ta ummoo da nga ko jublu wal tajli sànna te nga toog gaa tashahudin ngay borom taaya gaa boobu xaal la mbir mu ngay borom taaya waxum te nga jóg waji te nga dikke bi rakkahatin ci ab rakka bi ummi zikri ci ndey alquran mooy fatiha wa suuratin aku saar bila juloosin ci lul ab jataay yajri bopp dana xew bopp dana daw waaye mooy bopp dana xew su ma tati yi topp da nga dikke bi rakkahatin ci ab rakka bi ummihi ca fatihaam ja mbaa nga ne ci ndeyam ja faqat dong mu siraran ngay aji yalu ko kooku xaal la fal qada fay ga saqata rot na xan ka wëlis la xan ka bàyyi ko ci yow tisbaar nag bu la ci ñetti rakk rawee nga xam ne kon benn rek nga ci fekkee bu ilimaan salmalee ba nga jóg ba taxaw kon li nga fekk ci julleem benn la matul ñaar kon boo taxawee doo wax allahu akbar da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha saye boo jàpp nag ne rakk boobu nga taxaw yow ñaareel la ci yow waaye moo doonoon ba ilimaan njëkk a julli te fekki woo ko kon nga jàng ca fatiha ku saar te yelu ko te nag rakk boobu jeexee nga toog foofu taaya ndax yow ñaareel la ci yow bu njëkk la woon ci ilimaan waaye yow da ngaa fekke benn ak ilimaan boo julliwaatee benn teg ci muy ñaar nag da ngay toog foofu taaya digg ndax booy fay la la ilimaan roye woon doo seet ne fii toogoon na fi daa fi toog wala fii toogu fi woon may duma fi toog déedéet ci wàllu toogaay bi moom da ngay seet rek fépp foo xam ne ñaareel la ci yow da ngay toog foofu taaya digg doore jàll doo seet ilimaan toogoon na fi mbaa toogu fi woon boo toogee foofu taaya bu jógaat rakk bi nga taxaw ñetteel la ci yow waaye du tee nga jàng ci fatiha ku saar te yelu ko ndax xam nga moo doonoon ñaareelu ilimaan te rakk bu ne lam ci jàngoon nga ciy jàng moo tax ngay jàng fatiha ku saar te yelu ko ci rakk boobu nga taxaw muy sab ñetteel ba rakk boobu jeexee da nga ci susale ba ci sës muy sa rakkab ñeenteel nga jàng ca fatiha kese nga xam ne mooy mujj sa julli waaye moo doonoon ñetteelu rakkab ilimaan yow nag la sopp ko sa ñeenteel nga jàng ca fatiha kese te yelu ko soo defee noonu rek dal ngay noppi ci nañuy fayee tisbaar wa waqtu xasrina waxtu sunu takkusaan in jalaa feeñ na min tamaamil qaamati tàmbalee ca matuk taxawaay ba al ula ba jëkk ilaa waqti sfidaarin ba ci waxtu geluk suuf gel mooy xaw a xong muxtaarum takkusaan lay wax ne ma nga tàmbalee fa muxtaarum tisbaar yemoon da nga ne woon muxtaaru tisbaar mi ngi yemoon ci soo demee dem ba nga xamee ne leen lu ne ab takk ndeeram dem na ba tolloog moom ab guddaay dañu wax foofe ñu waxoon nag fa la muxtaarum tisbaar yam fa la muxtaarum takkusaan moom tàmbalee
muxtaar takkusaan bu tàmbalee foofa day dem ba nga xamee ne takkusaan yi suuf jot na nga xam ne boo xoolee naaj bi weexatut moom naaj bi na mu weexee woon ci digg bëccëg léegi takkusaan suuf jot na ker yi jàppaloo boo xoolee suuf si xaw a xong loolu la ñu tuddee isfiraar gel foofu la muxtaarum takkusaan yam la neexee itam nga ne soo demee dem ba jëmm ju ne ak takk ndeeram ñaar ci na ko ab guddaay loolee nga xam ne moo des ca ker ga bi tisbaar di jot moom la ñu tuddee jullu zawal loolee nag booy natt takk ndeer ba xam gudd na ne boromam déet mbaa ñaar ca na borom takk ndeer bem déet na keppaar sa tollu woon doo ko konte waale doo ko wàññi waale foofu la muxtaarum takkusaan yam li ñu wax daroor yi tàmbalee foofu nag ba jant bi so nga xam ne tisbaar takkusaan ñooy ànd daroor yi ba jant bi so mbaa nga ne duñ tolloo ci jant bi bëgg a so ba mu des loo xam ne genn jullee ci xaj dañ koy moomale takkusaan bi nga xam ne moo mujj lii lépp nag wax yi nu leeral la ngir ñuy jàng téer yi rek waaye waxtu julli moom léegi yàlla def na ci xéewal lool foo toll ci àdduna bi rek mën ngaa am at mi yépp bis bu ne waxtu julli yi mu ràññi ko fi yow nga xam ne da nga xam ne waxtu sàngam laay julli sàngam waxtoom mi ngi tàmbalee ci nàngam yem ci nàngam loolu moom ak jàppandal la lool ci suñ jamono ji lu toll wal xasru takkusaan fil qadaay ca fay ga mislu zuhri kem tisbaar la xarfan mbir muy araf bi xarfin ci araf xinda kulli xibrin fa jépp fóore xarfan bi xarfin mooy ñoo yemoo képp rek takkusaan lay wax ne bu la ci ilimaan rawe woon benn rakka mook na nga woon tisbaar ñoo yemoo ba rawe woon ñaar mbaa ñett itam lépp rek ni nga ko waxe woon tisbaar ñoo yemoo amuñu genn wuute wa waqtul maghribi waxtu timis min ghurubi shamsi mi ngi tàmbalee soxog jant ila maxibi shafaqi ba ca fàdduk shafaq al muhazzabi sa di suñu sellal muxtaarum timis mi ngi tàmbalee ci bu jant bi soxee bu la wóoree jant bi sona rek waxtu timis foofu la tàmbalee dana dem nag ba xong-xong yi nga xam ne mooy des fa jant bi soxee woon raaf xong-xong yooyu ñu tudd shafaq bu demee ba raaf ba gisatoo leen nag foofu la muxtaarum timis yem daroor yoom tàmbalee foofu nag ba fajar fenk mbaa nga ne suñ demee fajar di bëgg a fenk la mujj ci waxtu wa dañ koy moomale gee ndax na tisbaar takkusaan ànde woon daroor yi ba jant ba so noonu la timis ak gee di bokkee daroor yi fañ tasee ànd ko ba fajar fenk waaye moom itam nag su fajar di bëgg a fenk la mujj ci waxtu wa nga moomale ko gee rek bàyyi timis fa in yafut ka ndeem raw na la rakxatun benn rakka min haa ci timis waxum jógal mu kabbiran mbir mu koy aji kàbbar wajhar te nga biral bi suuratin ci aw saar wa ummi kitaabi rabbika ak ndey téereb sa boroom alkarimi kay aji tedd al akrami ka gën a tedd tafus kon nga tuufu mooy kon nga am rek bi ajri rabbika ci yoolub sa boroom al mukarrimi kay aji terale timis bu la ci benn rakk rawee kon fekk nga ci ñaar ndegam ñaar nga fekk julli ilimaan nag su ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng rakk boobee nag nga ci jàng fatiha ak saar te biral ko ñetteel la ci yow sax ndax fekk nga ñaaral ilimaan waaye rakk bu ne la ca ilimaan jàngoon rek moom nga ciy jàng te rakk bu jëkk la woon ca ilimaan da caa jàngoon fatiha ak saar te biral leen kon yow it da nga cay jàng fatiha ak saar te biral leen bu rakk boobu jeexee nga taayi sëlmal waxay suma yafut ka foofi xam ne raw na la min ha ci moom timis rakk xataani ñaari rakk foxum jógal bi si wat takbiir yi ci lu dul kabar bila tawaanin ci lu dul yeex wal taqra te nga jàng al fatihata fatiha al muhawwamata kadi kuñ màggal zarfal xuloomi kay ndabal xam-xam ya wal muna ak mébét ya al mukarramata kadi kuñ teral
wa suratan akusar bil jahri and ak biral wat tashahudi ak taaya waji ta nga dikke bi misli sa ci kem li wa sallim ta nga salmal tuhmad kon def na la sant timis nak bu la ci ñaar rak rawé kon ben nga ci fekk muy bu mujj ba su liman salmalé ba nga jog ba taxaw do wax allah akbar ngay jek jek rek tambalé jang fatiha ku sar te biral ko nga xamné mo doonon rak ba iliman jëk julli bu rak bobu jexé nak da ngay tok fofu taayé digg tax ndegam fekki won nga ben iliman fayar nga ben tek ci ab ñaarel la da ngay tok fofu taayé do sét ni iliman togu fo ndax iliman mom da fekk lool doon rakam bu jëk yow nak sopp ko na sopp ñaarel ngay tok fofu taayé kon bu rak bobu jexé ngay tok fofu taayé kon bu rak bobu jexé ngay tok fofu taayé kon bu rak bobu jexé ngay tok fofu taayé kon bu rak bobu jexé